صلي على المبجل يا من أمان خجلي وعندك أنفني جلي شيخ صالح متدمي صلي على المبجل يا من أمان خجلي وعندك أنفني جلي شيخ صالح متدمي moonu saboon yàlla boroom daanu fajal sunuy maraam daanu fegal def lu xaraam ak xayu kulli mujrimin kenn la woon ci sunu biir di sun jëmam ja daanu xiir ci topp yàlla mi kabiir ak soppu seexi bamba mi xutbul la woon ci aw nitam daa digle yiw ci ak ayam daa xettale ci ay atam li kulli saxsin muslimi bun ko gisoon xel yépp jaag fu ñaane soxla yépp jaag doonoon sëriñ bi mat ko saak fi xalqihi wal himmami bun ko gisaan xol yépp beek fum ñaane soxla yépp jaak doonoon sëriñ bi mat ko saak fi xalqihi wal himmami matoon ñu ndey matoon ñu baay di sun xarit di sun nijaay di sun sëriñ di sun waay di sak ci kulli muslimin daanañu wax di jiitu leen ma des ginnaaw te sàmmu leen bu ngeen demee ba gisu leen ñu dox daje bil xiddami waaye bu ngeen ma jiitalee lu yàq sunu diine jëlee ba muy yàq murit gilee lu doon ci man saalihu mi yàlla tereen tàqaloo dañuy ànd te dun xuloo yawmal qiyaam nu lëkkaloo rammu asaabul jaymi ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna yërmaande yàlla yaatuna feeñ na ci Seex Saalihu mi yërmaandem ja rekk a saxoon ci ak ayam mu woote woon xel kom jaaga daa di ñëwoon ku yàlla bëgg fay demi nee na ku dul yàlla boroom bi ko sàkk te moo ko moom ëppoo ko yërmaande ci jaan cey kiyamat muxaddami da doom nga Mbàkke lay xibaar bisub keroog ba doy na waar mboolem murit yi daan leer di yuuxu naan wuy fu nu jëmi la delle Ndar jàll Dakar kenn amatul fu mën a jaar ñii dox di dem ñii jëli kaar ku ney lijjanti num demee mboolem tariixa yépp a jooy Tijaani Xaadir Jàmmalaay waa Canaba ak Madina Baay jooyloo na kulli muslimin foo dem ci réew mi dégg wooy fu nuy jëlee sunu waa jawey
desoon ci doomi Bamba tey doonoon xalifab xaadimi na yàlla buur bi xëy ko fay te dolli ko leer bu du fay defal may ci la way ngërëmu seexil xaadimi na yàlla buur bi xëy ko fay te dolli ko leer bu du fay defal may ci la way ngërëmu seexil xaadimi amin ci barke seyxina habibina safihina nangul ma ñaan ya rabbana ma jamihil muslimin amin ci barke seyxina habibina safihina nangul ma ñaan ya rabbana ma jamihil muslimin amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barke borom doyam ñëpp am jàmm Saliou Mbacké